dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision yow mii di seetaan ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waaye mbokki àddina di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaan jàmm bu baax a baax tey nag ñu nekkoon fi nga xam ne mooy Xelkom ci tooli Serigne Saliou mu mel ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jàppoon na Xelkom ji suba la le 24 waaye tey le 23 ñu ngi fii ji nga xam ne mooy tooli Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñëwoon nag di leen présenté li nga xam ne moo nekk tool yi fa seen ànd ak yéen ak Bagdad Vision fii ci tooli Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. bismillahi rahmani rahim barkeb borom Tuuba yow mi di wut ngërëmal bur yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk xaraaru yow mi di wut ngërëmal bur yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk xaraaru ki woote woon màggal gi fii Tuuba ba ñépp di fëx jàmbaari maam Cheikh Rafal sangu borom daaru moo kennaloon yàlla gëm yonen ba mooy kawayoon qalbi lahu fi xitaabil jismi takraaru sellam nga semmal na seelub noon yësal sëliwoon ngir suul ko mësta tawat te mësta bakkaaru budul woon ak moom ku gëm bur yàlla doo ko wedal mbaa doo ko gëm moo ni woon yàlla di qaxaaru tawhiid ju jar wax dëggantaan Bamba rekk a ko am ngir luñ ko def weddiwul te woon na xamaaru jëm nañ ko ay rabbu gas nañ suul ko dóor ko fetal xiifal ko ay fani fan teewul di sakkaaru tubaab yi jël ko dem ak moom jëm Gabon ni c'est bon buy egg faatoo fa ànd ak noon ba makkaaru sëñ Bamba jël xalimaan di kañ boroom ba ko moom tiitul raful jublu rek sangam ba muxtaaru allahu akbaru allahu akbaru Bambaay waaja waaju ko bañ yàlla bañ Mustafa bañ gaay abraaru ayoona yoo yaa bu soo ñàkkoo xorom ragaloo te bakkuwoon ndam woo yaay ngeen gi abraaru yaa mata xam mata gëm yow Bamba yaa mata am waaju la am na ngeen gi ndam ci lasraaru bismillahi rahmani rahim jërëjëf borom Tuuba amul moroom jërëjëf borom Tuuba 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 ragal péete mën naa tax ba nit ñàkk lam amoon banaa ñépp tey faf mooy ci buumu borom Tuuba jaloorey borom Tuuba xanaa rëy ga yim na leen da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuuba fa wallaahi ànd ak yow bisub pinci doy na lay ku juuyoog Sëriñ Tuuba du gis gaay jëm Tuuba bu ni xoon borom Tuuba ku di nga torox fasa sa kët yërmandeem jaa tax nde kon kenn du dem Tuuba rëy jëf te wét ca lool xuloo dawoo jaaxle woo xanaa men mbubbum ndam mi am yaa ko sol Tuuba waxoona bu dul kon diw samay mbir du jëm kanam danga jéggi mbindeef yépp lee tax nga am Tuuba mosoo daw ngirub saay saay tawa
dégg tey bu koy pont doon jam dootu tal mukk waa Tuuba te looy wax mu suufaat waxtu doo daw ngir ko ragal ku naa tey dafay kabbar na njukkal borom Tuuba waxoo naa damay masla ba saa noon yi baal ma tey danga sax ci sag jaamu tanaa lee ma dem Tuuba ba buur ak sëriñ si ne ku liw toog tubaab bi xam danga wax ne man dey kenn du tee may borom Tuuba yaway jant boo déggee ñu naa weer wi leer na tey xanaa booba yaa fenkul nañuy ber borom Tuuba yaway jant boo déggee ñu naa weer wi leer na tey xanaa booba yaa fenkul nañuy ber borom Tuuba amoo kem amoo maas tey ku muus nag te bëgg a raw kemam yépp nay wéetal di kennal borom Tuuba amul ku ñu sag may tey yemoo naa gosam cundum du ab xutbu du yónneen danga wéet sëriñ Tuuba amul ku ñu sag may tey yemoo naa gosam cundum du ab xutbu du yónneen danga wéet sëriñ Tuuba mosoo woote ak yónneen danga wax ni sam mbindey taxaw wecci ay yónneen ku lay mooy du dem Tuuba li lee tax ba seytaane taxaw tem mu ci pexeem di sikkal sa ay taalib di bañ ñépp dem Tuuba moroomum sëriñ Tuuba ku koy sàkk nak xamul nde yàlla tappek dundam ci dunduk borom Tuuba rëyug may waroon naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba rëyug may de war naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba waroon naa waral nag tey ñu fopp ruu yi jox ko ko diggantal sunuy kër baay ak i ndey di dem Tuuba Muhammad rasulillahi xam naa ni bég na tey nde daa sopp kuy way lool ak ay kañ borom Tuuba Muhammad rasulillahi xam naa ni bég na tey nde daa sopp kuy way lool ak ay kañ borom Tuuba bismillahi rahmani rahim barke borom Tuuba dogon Bamba lay laaj lu réew mi di jar xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër dogon Bamba lay laaj lu réew mi di jar xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër dogon Bamba kon tey nu féetek dogal di parley farañse di raf leeli cër dogon Bamba kon tey nu réerek njullit te kon noo ngi fóoneek di kar takk di njar dogon Bamba haadaak bi daa duñ fi jóg ndemoo daj ji póotam folet seeni car dogon Bamba wuurak dameel ak barak nekk ci ana mooy tool yi salaamaaleykum jëriñ maa lay ziar maa ngi lay delloo ziar jëwriñ bàyyi nga am tawfeex ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax tey ñu fekk li nga xam ne mooy tool Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di Xelkom tey lan nga yëg ak lan nga ni mën a leeral ci tool yi xanaa santaat Serigne Saliou Mbacke ci dimbali gi mu ñu dimbali bañ teewaat fii nga xamee ni mooy ci toolam yi di santaat Serigne Cheikh Mbacke di ko santaat di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom may wér ak gudd fan gu yàgg lool sax ñu fas yéene ànd ak moom liggéey bi te yàlla nañ ko yàgg àndee ci barki Cheikhouna Cheikh Saliou ànd nañu mbégte goo xam ni xam nañ fu mu tàmbalee waaye yemukaay gi mënuñu ko xam ndax lii la ci Serigne Cheikh waxoon rek laay waxaat surul woon nag mbokki taalibe yi ñëw guñ fi ñëw di ci fas di ci jariñu kon doorte ba tey bàyyi naa ko kon ñu xam ne lii suñu ndimbal képp la moo tax Serigne Saliou mi Serigne Cheikh dañu tàbbal ci toolam yi ndax li ko ji ba mu agsi fii wóor na Serigne Saliou mën na koo bàyyi ba mën na koo góob kon mbég moom maanaan la am nañ tàmbaliment waaye amul yemukaay barki Serigne Saliou. macha allah jërëjëf te ñu leen ñaanal. doguma la sax ko Serigne Cheikh woote muy le 24 ndax mën noo xam yow kañ nga ñëw ak kañ lañ commencé tool yi.
man moom dama di ab murit laa bëgg a doon ndax dañ di ndigal jëfe ndigal dañ ni caabi la bu ëppee du tijji bu manqué du tijji moo tax saa bu ne rek bu sëriñ bi joxee ndigal donte mënuma damay jéem a matale ni may jéem a matalee mooy saa bu ne bëgg naa ko fu organisation bi di demee ca Xelkom wala lu mu mën a doon ci liggéey Sëñ Tuubaa ñi ci njëkk ñoom lay àndal looloo tax maa fi jiitu mën naa la maa jiitu ci dal bi ñu nekkoon maa fa jiitu doon ñëw di saytu ak defar li nga xamee ni moom mooy jumtukaay yi pour mbokk taalibe yi bi ñu ñëwee mën caa dallu loolu daal lañ ñu woon question bi ñu posé loolu lañ ñu woon danañ la ci répondre boo amee beneen question it boo ñuy posé ñu yeggale ndax ñun sëriñ bi képp ñu ñor. macha allah jëriñ xam naa kon day def rek dawaat ana beneen mbokk taalibe incha allah ci xam ne mooy tool yi pour nga wan leen li nga xam ne mooy tool yi ñu ñëw fekk li nga xam ne mooy tool yi Sëriñ Cheikh moom Serigne Saliou mu mel ne Serigne Cheikh daf ko jàppal le 24 te gis na ne tey le 23 yéen a ngi ci tool yi ndax moo xam ban meeting nga àndal ak lan nga mën a leeral ci tool yi. alhamdulilah jërëjëfati Sëñ Saliou Baye Moussa ñoo ngi lay siyaar bu baax tey siyaar mboolem waa kër gi ñëpp di santaat Sëñ Saliou bu baax a baax waaye di ko awee ci suñu buntu Sëñ Cheikh mu Sëñ Saliou xam ni lii moom tawfiix ju yaatu la ci ñun tool yi moom ku gis melokaan week ña ko liggéey ba mel ni ñëpp xam nañ ni mën nañ ko àggale waaye lii bëggunoo dimbali donga tax ma koy def kon lii moom ak cant la ci ñun noo ngi ciy santaat sëñ bi bu baax a baax waaye nag waa fondation ànd jëfal Sëñ Saliou ñëpp gis nañ ci seen taxawaay sëñ bi la 24 la ko wootee ñoom ci seen pësteef ak seenu bëgg ak seenu nangu ak seen gëm li nekk moo tax nu teel a ñëw ci liggéey bi kenn ku nekk gis na ne chaque année nii lañ koy defee waaye yàlla nañ ci tase ngërëmal sëñ bi te bàyyi ko Sëñ Tuubaa xasida yi noo ngi leen di siyaar. ok jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar mel ni ñu ngi taxawaat ak beneen jëwriñ suñu daam jëwriñ ñu ngi lay siyaar bu baax mel dañu laa fekk fii ci ngóob mi nga nekk ci liggéey bi di barkeeloo tey mënoon nañu xam ne liggéey bi lan la. waaw jërëjëf sëñ Sidi waaw comme ni nga ko waxee rek ñu ngi fii ci toolu Xelkom yi ñëw ci daara ji di daara Jazbu nga xam ne mooy daara ji nga xam ne moom la Serigne Cheikh mujjee sanc muy daara joo xam ne tamit daara ju am solo la daara ju am wàccuwaay la ci sëriñ bi ba tax na tey mu joxe woon ndigal ngir ñu ñëw defal ko lii nga xam ne moom mooy ngóobu tool yi loolu moo waral tey suñu teewaay fii ci tool yi waaye nag ñu àndu ceeg mbégte ak xol bu sedd lool ndax murit moom saa bu ab sëriñam joxe ndigal rek te muy murit dëgg-dëgg da ca ànd ak xol bu sedd ak di ko def ak bëgg-bëgg ndax bëgg-bëgg gi nga koy defal nag loolu mooy waral nga mën cee jëriñu kon suñu teewaay ci tool yi moom yaakaar naa mbégte mu mag a mag lañ ci am ndax képp koo xool kanamam rek da ngay gis ni muy bellee da ngay gis ni muy leeree waaye da ngay gis mbégte mi muy génnee ngir wane rek ne moom ka daa mbégte lool ci mbégteem sëriñ bi ndax sëriñ bi moom yaakaar naa ne lii mooy mbégteem lii mooy ab liggéeyam te kon ñun ndegam suñu bëgg-bëgg yëpp mooy bëgg-bëgg sëriñ bi waxtu wu nekk saa bu sëriñ bi wootee ndigalu mel nii yaakaar naa ne mbégte kese la ciy jëlee sëñ Sidi. jërëjëf mu mel ni fondation yu bëri dañuy choisir di ñëw Xelkom waaye mbàcc mi la ñuy taamu mu mel ni dañoo gis ne fondation ànd jëfal Sëriñ Saliou moom bu ngoom mi jotee da daal di takku daal di ñëw jiitu nag bu ñëwee daal di nekk ci liggéey ba liggéey bi jeex mu daal di dellu ndax ak ngóob ni mu tàngee mu choisir ngóob mi. waaw xëy na ñoom xëy na loolee ñuy def xëy na loolu ca loolu lañ am digal waaye ñun ngóob mii ñuy def ci lii lañ am digal kenn ku ci nekk da ngay xool ca la nga am digal rek nga nekk ca ndax bu ñu fàttalikoo ca benn fan rajab bii jàll ba ca topp sëriñ bi ba muy wax ci biiram ba muy soññee ba mu yàgg def ne fondation ànd jëfal Sëñ Saliou bu ñu ñaanalee ba noppi daane leen nan bu ñu yeggee nañ waajal ngóob mi kon baatum nañ waajal ngóob moomee ñun ci lañ jàppee ne ñun ngóob mi la ñu sëriñ bi joxee ndigal moo tax saa bu ngóob mi ñëwee rek ñun dañu koy waajal ngir ñëw am ci wàccuwaay mag du tee mbooleem boo xoolee fondation ànd jëfal même ñi ñëw ci ngóob mi genn wàll gi dañuy ñëwaat ci mbàcc mi waaw waaye nag lii mooy bi nga xam ne moom dañ ci am ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi moo tax lépp luñ ci mën dañuy mobiliser lépp suñu doole suñu kàttan dagg suñu yitte yëpp ngir ñëw fexe ko taxaw ba mu yegg sëriñ bi ñaanal ñu doo ko dellu ndax loolu mooy suñu ndigal te li Sëñ Tuubaa waxoon ne bu leen def dara te amul leen ci ndigal ñu ne ko lu tax mu ne ndigal charte la ci jëf ju nangu kon bu ñu defee dara te amuñ ci ndigal rek ngir jëf jooju nangu dina xaw a jafe waaye bu ñu defee dara te teg ko ci ndigal loola ngir jëf ji mën a nangu dina yomb loola waral li ñuy def nii ci ndigal képp lañ ko teg waaw leneen lu sëñ bi mën a woote it. ok jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax mu mel ne ñu ngi ak Baye Fall Ndiaye xam naa sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare mu mel ni ñu ngi la fekk fii ci ngóob mi ànd ak mbokki fondation ànd jëfal Sëriñ Saliou bi yëpp daal di ñëw ci liggéey bi sa mbégte lañ bëggoon a xam ci liggéey bi. waaw santati rek moom tàmbale ci sant te yem ci sant ngir ak ndimbal la ndax toolu Xelkom yi sëriñ bi daf ñoo bëgg a dimbali moo tax mu woo ñu fi ndax ñi ko bay
toppatoo ko ba mu toll nii mënoon nañ koo ngóob mën nañ koo deq bu deq bi jotee waaye bëgg ñu dimbal nag moo tax ma woñu fi ñuy am mbégte nag saa su ne ñu àndee ko fondation ànd ci fal Serigne Saliou nga xam ne que ni seenu lépp ak jëf la te ak baatub jëf moom daa tënk lépp ndax sama maam Cheikh yow daa ndax adoom ba keroog yow man xëyaam ba xam suñu borom dina fay wax bàyyi jëf kon jëf si la lépp tënk ñun nag moom suñu mbégte moom fu mu tàmbalee maanaam xam nañ ko waaye fa mu yem moom xamuñu ko ngir moom lii mooy li ñu dundal ndax dañ di taalibe sëñ am na Xadi Faal te mënuñoo am maanaam lu sut liggéeyu sëriñ bi kon nag sëñ bi bu ñu dimbalee ñu doon ab taalibeem di ko liggéeyal nekk si biir tool yi kon suñu mbégte dafay gën a law te maanaam lu mu tàng-tàng dafay sedd guy si ñun barke sëñ am na Xadi ndax lii mooy lu mënta ñàkk suñu ñun lii mooy suñu hôpital lii moo ñu faj ñuy sant di baax di leen sant yéen it di leen ñaanal suñu borom waa Baxdaad di ñaan suñu borom gën leen a taxaw gën leen a jàpp na liggéey bi yegg fa kawee lool barke sëñ am na Xadi Faal. jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax di leen di gërëm ci ànd bi ak taxawaay bi am solo boobu yaay booy ñu ngi lay nuyu baax di leen ziar sa mbégte ci liggéey bi. lii rek moo ñu war liggéeyal Serigne Saliou. ak fan nga jógee. man maa ngi dëkk Touba Guy Mouride lañ jógee ñu ngi sant bu baax Serigne Saliou di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi loolu te wër lii moom bég nañ ci lool comme ñun soxna yi ñun moom suñuy bàkkaar dafa bëri lii rek moo ñu mën a dindi coono gi nekk si ñun. bii mooy ñaata yoon ngay ñëw. bii mooy 3e fois ma ñëw Xelkom waaw di ànd ak fondation mais man waa Kër Serigne Béthio laa waaw. saa boo ñëwee Xelkom lan ngay yëg. damay santaat bu baax ndax su ma delluwaatee damay jaajuwaat te xam ne lii rek la yàlla bëgg doomu aadama murit lii rek la mënal sëriñam ñun lii rek lañ mënal sunu sëriñ Sall dafa toll foo xam ne su ñun saa bu ñu xëyee gis lu ñu defar saa bu ñu xëyee dañuy sant di ñaan sëñ Cheikh mu yàgg fi loolu te wër te bu déwénee mu yokk tool yi ndax soxna yi ci lii rek lañ mën a jaamoo yàlla waaw ñu ngi santaat bu baax te ñaan sëriñ Cheikh mu yàgg fi loolu te wër. waagee jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm mu mel ni ñu ngi taxaw ak sunu yaay booy yaay tur bi ak fan nga jógee ko ñëw ci Xelkom bi. Touba Mbacke tudd Soxna Safi Ndiaye. di liggéey waaw mbégte mi moom kontaan ndax sëñ Saliou dañoo defal li kenn amut. ndax sëñ Saliou dañoo jàpp. ñu dëkk Touba. juddoo Touba yaroo Touba. bëgg sëñ Saliou bëgg ñu. ndax li tax mu bëgg ñu daa bëgg suñu njaboot. ndax gone ku ko bëgg rek bëgg nga mag ma. ñu koy liggéey nag te duñ sonn mukk di ko siyaareet di ko bëgg ba su xol yi biir ak biti fas yéene di ko liggéey bi fekke ko te barke sëñ Touba. sëriñ bi dafa neex moo tax bàyyiwu leen ko xale yi. waaw bàyyiwuñ ko xale yi ba xale yi yeexee sax mag ñi def ko bàyyi leen ba wuroon sëñ Touba ba mag ñi yeexee ñu def ko bàyyi leen ndax sëñ Saliou jaral nañ ko am yërëm na gone yi mag ñi jox na leen baatin boo xam ne saa ba ñëwee ci liggéeyam dutuñu tal suñ bopp moom rek la ñuy tal xanaa ànd jëfal sëñ Saliou rek ba mu jeex tàkk ba kër ñu koy fekke sëñi doom nekk ci sëñi sët nekk ci barke sëñ Touba. jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax macha allah kàddu yi tawarkàlla sëñ Baba Gueye ngi nii nekk jëwriñ ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou kon xam naa incha allah dama koy jox sama kàddu rek laaj ko sëñ Baba maa ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf sëñ Sidi Mokhtar ñu ngi lay fay nuyu bu baax di leen nuyu ak ñi nga àndal ñëpp rek di rafetlu lu baax mbégte mi ak liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi fii ci Xelkom ànd ko waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou gépp rek muy mbégte moo xamante ni saa bu sëñ bi jàppee yaakaar naa mboolem ko wax ci daara yi xam ngeen ci dara ñi ñëpp ñooy bokk na lu ñuy yëgandoo ndax am murid moom daa amul lu dul ndigal waaye mu jëfee ndigal waaye nag dàq nag moo ñu jox ndigal ci ki lay jox ndigal mën a joxe ndigal kon nag sant nañ bu baax waa fondation Jëf Sëñ Saliou gépp ñëw nañ tey wàcc si dugg si tool fas yéene gontu te lañ ko fas yéene defee rek ba kër sëñ bi dañuy yeewi ñu daal ci ko célébrer Touba incha allah. en tant que Baba Gueye bu dikkee Xelkom lan lay waaw su ma ñëwee Xelkom moo wax dëgg yàlla danaa yëg mbégte mu rëy dama koy faral di wax naa Xelkom damay bëgg dafa am ay 4 jours 5 jours ndax dund nga fay dund waaye sa mbokk taalibe yi ànd gi ngeen ànd ci ñëpp ngeen bokki pas-pas bokki xol yëgandoo ko waaye boo fa teewee ki ngay yëg mooy ki nga xamante ni moom nga àndaloo muy Cheikh Saliou nga fekk ko nga xamoon yitt ñëpp muy liggéey Sëñ Tuubaa ci ndaw ñi rek loolu rek yëg boobu lañu am moo tax bu ñu ñëwee Xelkom xol bu sedd guy lañu am ànd ak mbégte mu mat sëkk waaye it comme ni ko ñëpp di waxee rek ñoo ngi fasal ñëpp di ñaanal ñëpp rek waaye it fondation Jëf Sëñ Saliou daal ñoo ngi sant bu baax ñi suñu jëwriñ yi ci kaw ndax lii yaakaar naa lii ku ci nekk rek war na ko safo parce que ñi fi nekk ñëpp ay ndaw lañ yaakaar naa kenn laq ci 30 ans wala boo ñuy laq 30 ans boo ko ñu mburu ci fukk ci mbooloo moom dina ay 1000 personnes ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn te xàccandoo di dóorandoo loolu rek yaakaar naa mbégte mat sëkk la jërëjëf ñu ngi koy gërëm bu baax macha allah jërëjëf